mahwiri yabi laylatu mahwi taabi wa toxri zista asumi. te loolu mooy liggéeyu góor yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddeem gim ganee jamono mooy guddi bi nga xam ni ci la sikki sàkk waree jeex sikki sàkk. kon képp koo xam ni yaa ngi màggal guddi gi yonent bi mu am benn sikki sàkk buy nekk ci sa jëmm génn goo ci guddi gi. sikki sàkk nag am lu la wóor ci diine rek moo ko mën a dindi. boo amee lu la wóor ci diine la sunu borom doon wax nga teg ci sa bët sikki sàkk jeex. moo tax ñu ne laylatu mahwiri yabi guddi la goo xam ni day dindi sikki sàkk. laylatu mahwi temps bi dafay génne ay ayib. wa tuhri ziita asumi dafay laabal borom bàkkaar. kon loolu rek ni mag ñi di bindee moo lay won ni lislaam ku ci bëgg a jariñu faaw nga gindeeku ci sa borom. ndax baat yi ma wax léegi ay baat yu simple la. baat bu njëkk bi mooy sikki sàkk mooy fexe ba génn ci sikki sàkk. bi ci topp mooy fexe ba say ayib dañ. bi ci topp mooy fexe ba say bàkkaar dañ. te yii képp ku gindeeku bala ngaa gindeeku ci yàlla faaw nga tàqalikook ñoom. te ci guddi la wax layla mooy guddi. guddi ci ñun képp koo xam ni amagoo lu la leer ci yàlla yaa ngi ci guddi génn goo ci guddi. ndax guddi ak bëccëg aada la ci ñun. ndax dañu wax ni laa ara dunya ala nuuri duha bal ara dunya ala nuuri yaqin. sa àdduna boo koy leeral bu ko leeral ci leeraayu jant waaye da ngay leeral sa àdduna ci leeraayu yaqin mooy li la wér. loolu mooy leer gi nga xam ni bu jant bi fayoon sax du la tere am reer. kon képp kuy sukkandiku ci jant ngir am leer rek amagoo leeru yaqin. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ni yëg nañu ak gane jamonoom ñi ko yëg dëgg-dëgg mooy ñi am leeru yaqin. moo tax bi ci topp mooy ayib dafay dox diggante nit ak boromam. ayib mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy def te amoo ci lu la leer ci yàlla ayib la. lépp lu nit di def rek te amu ci lu ko leer ci yàlla loolu mën naa doon ayib ci moom. amul lenn loo xam ni nit a nga koy def ko ngir yàlla mu doon lu xaraam amul. amul lenn lu nit di def jàppe ko lu baax def ko te yàlla taxut yàlla di ko jàppe lu baax amul. yi araam yépp bañ ne dafa araam li ci yàlla génn rek moo tax mu araam waaye lu yàlla dugg mu dagan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feccal nañ ko bi muy dugg ci Madinatul Munawwara waaye li tax fecc araam mooy dañuy fecc ngir àdduna waaye fecc ngir yàlla fecc ngir bëgg ngir wane ne ab yonent sallallahu alayhi wa sallam egsi na loolu sunna la ci ñoom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne bëre xawma wér na wala wérut waaye xam naa ne xeex na te xeex moo gën a metti bëre. waaye li taxoon muy xeex lan la lislaam li taxoon muy xeex mooy lislaam. kon ku mën a bëre ngir lislaam mën ngaa xeex ngir lislaam loolu rekk a tax ma gëm ko. ku mën a xeex ngir lislaam war nga mën a bëre ngir lislaam. moo tax ci jëf yi rek la aju nit ki li muy jëf
bu ko seereelee yàlla rek yàlla jël ko waaye lu mu rafet fii ak seereelu ko suñu borom jëf ji baaxul. ñu nettali ñu nag ay xissa yu bari yoo xam ni dañ ko tuxale fu wér waaye lii suñu jafe-jafe mooy ñun lépp dañ koy teg ci kéemtaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónnee dani ko yónniwuma la ngir xar baax mooy nga fexe ba jant bii di fenke penku nga fexe ba mu fenke saw loolu xar baax la ndax kenn baaxoowul gis ab jant di xëy di fenke saw loolu ku loo ko defal dala lu mu mënul ndax yàlla rek moo ko mën du njàmbaaru kenn. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Allah waaw kay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xar gi mu xar weer wi ci ndigalu yàlla la ko daf ko def ci kàttanu yàlla waaye du ci njàmbaaram la ko defee maanaam yàlla moo xar weer wi waaw iqtarabati saa wan shaqal qamar yàlla moo xar weer wi waaye ci ñaan gi ko bi mu bëgg a sagal yonent bi ci kanamu yéeféer yi moo tax suñu borom defal ko loolu nga xam ni da koy ñaan yàlla suñu borom def ko loolu kàttanu yàlla la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag yàlla dani ko dama laa yónni ngir nga yéwénal mbaax loolu mooy njàmbaaram mooy fexe ba mbaax gi nekk ci moom mu def ko ci jaamu yàlla yi ndax mbaax ñett la. da ngay baax yow ci sa jëmmi bopp mooy da ngay góorgóorlu li nga war a xam ci lu baax yépp nga xam ko ni nga war a jaamu yàlla nga jaamoo ko yàlla fexe ba nit ñi mucc ci yow ci sa ay ci sa làmmiñ ci say musiba lépp nga fexe ba musal ci nit ñi nga fexe ba nekk nit ku yiw nit koo xam ni kenn du la xool ba sikk la ci dara bu ñu xoolee sa biir xol mu leer nañ nga xam ni sirk du ci ne lenn luy yàqal doomu aadama du ci ne iñaan du ci ne soxor du ci ne loolu mbaax la waaye ba tey jàllagoo loolu ci sa bopp rek la yem xotti mbaax nag mooy nga fexe ba mbaax gi nekk ci yow nga def ko ci ay nit loolu mooy comme li Cheikh Mouhamadul Amin mii def tey mooy fexe na ba li nekkoon ci moom benn nit la waaye def na ko ci ay junni yoo xam ne fu ñu taxaw bu fa àggul moom day mel ni moo fa nekk lam defoon ci la nekkoon ci moom la def ci ñoom bu ko defee fu ñu dem rek dañuy daal di nekk Mouhamadul Lamine foofu ñu ne loolu mooy xotti mbaax ku ko def rek xotti nga mbaax xar baax nag mooy fekk lu baaxoowuloon deme nii nga def ko ba mu deme ne bu doon taw masalan bu doon taw ba yàgg nga ne taw bi na arrêté loolu xar baax la guddi gi bi jotoon nga jékki-jékki bëccëg ñëw nga ne na bëccëg bi ñëw bëccëg ñëw xar baax la loolu taxul du jàmbaaru kenn loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
jëloon ay jikko yu rafet ak jege gi mu jege woon yàlla balancé ko ci nit ñi. bi ci njëkk nag mooy alquranul karim, mooy faaw nit ñi dégg ko. alquran ku yàlla gindiwul ci boppam mënoo koo dégg. ku yàlla dimbaliwul ci boppam nga gindeeku ci yàlla mënoo xam leeruk alquran. loolu nag firnde yi mooy alquranul karim faaw dañ lay tarbiya nga soog a xam téere bi. sunu borom daf ne yusabbihu lillahi maa fi samawati wa maa fi l ard. nee na ñi nekk ci diggante asamaan ak suuf dañuy sàbbal yàlla. loo fi gis rek mu ngi sàbbal yàlla. yàlla man mu ne malikil quddusil azizil hakim. yàlla mooy buur bu sell bi nga xam ni amul benn dend. mooy ki xereñ am kàttan ci nguuram gi ba not ñépp. mooy ki xereñe ba lépp lu mu def kenn duñu ko lu tax wala boo ko defee woon nii. yàlla moom mu ne huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum. yàlla moo jël ab yonent yónni ko ci ñi nga xam ni moo fekk ñu jànguñu benn xaraf mu génnee ci ñoom koo xam ni yàlla daf koy yónni yatlu alayhimu ayaati ngir mu nettalil leen aaya yi nga xam ni moom la leen yàlla di wax. waaye bala mu leen koo wax wayu zakkihim daf leen di tarbiya. alxuraan moo njëkk a indi tarbiya. wayu zakkihim dafay sellal seen bakkan boobu mooy tarbiya nit. bu ci noppee nu muy def mu ne wayu allimuhumul kitaaba mu soog koo xamal téere bi. kon téere bala nga koo xam faaw ñu tarbiya la sellal sa bakkan ba noppi nga soog a xam téere bi. mu ne wal xikma mu ne xikma soog a ñëw. lu tax mu ne wa in kaanoo min qablu la fi dalalin mubin. bu njëkk kat ñoom ñii ñu sellal tey ay waay réer lañ woon, dañoo réere woon yàlla. waaye tey tarbiya nañ leen raxas seen jëmm raxas seen xol ba ñu weex tàll ba nga xamante ne dinañ mën a dégg li yàlla di wax. waaye li ci gëpp solo mooy ñoom jànguñu woon. kon mbir mi du jàng rek. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko bindaloon turam du ko xam. bi ñuy dem di def pacte di signé ak yéeféer yi di def pacte yéeféer yi dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam année bii doo ci mën a dugg màkk. li ñuy signé mooy ku daw ci ñun ñëw ci yéen na ngeen ñu ko delloo. ku dawee ci yéen ñëw ci ñun duñ leen ko delloo. yonent bi tàmbalee bind Seydina Ali bind Muhammadun Rasulullah mu ne ko Rasulullahi bii da nga koy far. da ngay far rasulillahi bi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Seydina Ali far ko. Seydina Ali ne ko ñemewuma far yonent bi sallallahu alayhi wasallam rasul gi ñemewuma koo far. yonent bi ne ko won ma fi mu ne. kon bu jàngoon kon ku xàmmewul turam xàmmeewul sax fan la rasul bi nekk. mu ni ko fan lañ ko bind mu ni ko fii mu effacel ko boppam. waaye bi mu noppee dane ko bind nañ ko feneen. waaw rasul bii mu ne ko far ko taxul mu ñàkk fee ne ndax bind nañ ko feneen. waaw mooy ku jàpp ne saxaaba yi fañ leen denc muy Baaqiha ca Makka ñi nekk Madinatul Munawwar ku jàpp ne fañ leen denc mooy seen bàmmeel juum nga. bàmmeelu yonent yàlla Isaa ñu bari ñu ngi koy laaj naan faatu na ñii naan dafa yéeg. te fekk sunu borom rob na ko bu yàgg ndax église boo dem fekk ñu fay waxtaane turam foofu la ko yàlla rob. saxaaba yi boo demee fañ leen denc lay say yéene mooy defaraat ko ndax dafa ràpp. da ngay gis bàmmeel ñun la fii Seydina Alioune moo fi tëdd waaye bàmmeel bi dafay ràpp ci sa bët doo bëgg lu dul jóg defaraat ko. kon bu doon foofu mooy seen bàmmeel kon ñu ne seen bàmmeel ràpp na. waaye foo dem ci àdduna seen mbaax la ñuy waxtaane yàlla rob na leen ci xolu jaam ñi nga xam ni seen bàmmeel mooy xolu jaam ñi nga xam ni ñoo leen soppoon foofu mooy seen bàmmeel. kon loolu mooy fexe ba xam lan mooy alxuraan fexe ba xam lan mooy xaqiiqa mooy nit ki fekk dundul xaqiiqa du mën a jokkook yàlla ci dara ci aada lay de. loolu mooy waral nit tabax jàkka ba mu àgg di ci julli te du àgg ci yàlla.
nit xëy benn bis yëg digganteem ak boppam wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi lu jiitu ngay teg sa tànk ci jàkka ba xam nga ne yàlla ma ngay seeti ci jàkka ba mu ngi ci sa jëmm ci ndax aqrabu ilayhi min hablin warid. am na benn boroom xam-xam bu ko doon laaj di wax ne dégg aaya bi daf ko jafe ndax yàlla naka la ñuy gën a jege suñu buumu xol. mu ni ko yow fi ngay jullee fi ngay sëpp sa jë booy julli su ma bàyyi woon ba nga dem ma jugal 1 million gas ba mu xóot dugal ko fi lalaat tapp bi dem taxaw fee di la xool boo ñëwee bay julli yow ba sëpp sa jëf ci 1 million bi doo xam ne fii million ngi fi waaye man mi ko fi def jamono bi nga koy sëgg di si jot maa la gën a jege bërëb ba ndax la ma fa def moo tax. kon am na lu ma fa denc loo xam ni yow sa yoon du ne da ngay sujjóot rek jug dem waaye jamono ba ngay sujjóot na may bàyyee sa xel fa ngay sujjóot ndax la ma fa def moo tax. yàlla nag jàmm bu ci nekk dafa def ci yow leeram leer boo xam ni foo toll daf lay bàyyi xel ndax leeram la yow nag yaa ko dul yëg waaye yàlla moom foo toll daf koy bàyyi xel. maa ngi doon nettali léegi ci biir di wax ne nit ñu baax ñëpp leeral nañ seen digganteeg yàlla won nañu ab yoon boo xam ni kenn ku ne war nga am kóolute sa digganteeg sa borom li ñuy wax yaqiin mooy war nga leeral sa àdduna ci leer goo xam ni dootoo ci am benn dut Sayyid Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu dafa wax ni la in kaana jurmuka jurman saghiran fa fii kan tawal aalamul akbar. sa jëmm ju tuuti ji nga yor bu ko jàppee jëmm ju tuuti sa jëmm ju tuuti ji nee na bu ko jàppee jëmm ju tuuti lu tax mu ne fa fii kan tawal aalamul akbar. aalam bi ni mu toll li muy màgg li muy rëy géej yeeg asamaan yeeg pays yi ngay gis yépp nee na yàlla lem na ko ba mu jekk dugal ko ci sa biir jëmm ji. daal ne wala zarratun minka illa gadat biha yusanul kawnu bal aktharu. amul lenn loo xam ne dina tukkee ci doomu aadama donte benn zarra la boo xamante ne dafa tukkee ci boppam wala qatratun minka illa wa fi yanabihi asrariha abhuru. nit bu liggéeyoon ba ñaq ndox bi génn ci moom mu liggéey ba ndox mi génn ci moom bu ñaqee yàlla nee na ko ndox moomu moo ma gënal géej yi ma bind ci juróom-ñaari géej yépp ndax ni mu diise ci yàlla. nit bu wokk yaramam poussière bii génn ci yaramam wala poussière bii génn ci boppam moo gën a diis ci yàlla àdduna ak la ci biiram. kon nit dafa xamul boppam loolu moo taxoon mag ñi worbaal doomu aadama ndax mbirum sunu borom la. te loolu pour nga xam ko faaw nga xam sa borom faaw nga xam sa bopp mooy xam googu ngay xam sa bopp ci ngay xamee sa borom. yàlla nag kenn du ko laaj ci anamu ndax anamu ab jaam la. bari na góor yàlla bu taxaw di waxtaane yàlla ñun la yàlla mii ngay waxtaanee anamu loolu ku nekk dégg nga ko waaye ku la ko laaj ne ko yàlla kenn du ko laajee ci anamu ndax anamu jaam lañ koy wax turu jaam la. yàlla mooy borom anamu ndax ki ngay wax anamu dafay doon benn jëmm ju toog ne moo sol mbub mu weex mi wala moo sol mbaxane mi. anamu nga ne moo yor saag bi anamu moo yor portable bi anamu moo takk verre yi loolu turu jaam la. waaye yàlla ka ngay wax naan anamu buñ la ko wanee kooku yàllaa ko moom kon huwa rabbul kayf yàlla moo moom anamu ki moom anamu nag kenn du ko laajee anamu boroom anamu kenn du ko laajee anamu du ay teggin yàlla dañ ciy sóobu jëm ci. Cheikh Mouhamadunil Muntaqa mi wax na murit ñëpp ne leen sóobu ji leen ci ay kàddu yu leer nañ. lan mooy sóobu mooy bàyyi aada. yoonu murit biñ koy sos aada taxul woon ñu sos ko. jàng naa ci mbindum sëñ bi muy wax ni demee ci Irwaaxu Nadim da nga ko fekk ci Cheikh Mamadou Lamine mu koy nettali di wax ni nit dina topp aada ab murit bu sóobu ba noppi wëlbatiku dellu siwaat ci aada
moo ku nekk jullit ba yàgg nga bàyyi lislaam ñoo yem. wax ju diis la. lan mooy aada? aada mooy nit ñi baaxoo di ko jaamoo yàlla. ka nekk ci kaaba ga yore caabi ji nga séen ko fële yéem koo yéem ba garde ga muy garde kaaba gi tax nga bëgg koo barkelu ci moom. loolu xamoo li yàlla def ci yow. Seydina Omar dafa xool kaaba gi gis ko nit ñi di ko wër guddeeg bëccëg di ko wër mu ne ko yow kaaba gi yii laay wax nit ñi di la wër bul beew mu bul gis sa bopp ndax jaamu yàlla bu sellal moo la gën fuuf. jaamu yàlla bu sellal moo la gën kon bul naagu mukk ci wër gi ñu lay wër. malaayika booy waxtaan ba tudd malaayika sax doomu aadama yi dañoo jombale seen bopp ci saafonteeg malaayika yi. te moo ne day malaayika yooyu la yàlla waxoon ne leen usjudu li aadam. malaayika yi bi yàlla bindee aadam da leen a woo ba mu ñëw ne leen usjudu li aadam. rot leen wàcce seen bopp sujjootal aadama mi te aadama moom ñun mooy sunu maam. du loolu lañu wax ni ne aadama mooy sunu maam waaw loolu la. kon nag malaayika yooyu nga xam ne ñoo doon sujjootal aadama boo demee ba jombale leen seen bopp yow doomu aadama war ngaa xool ne wàcc nga def nga dégradement bu rëy rëy ndax ñoom ci sa mission la ñuy dox. malaayika nit a tax yàlla bind ko doomu aadama moo tax yàlla bind ko su dul woon ñun yàlla du leen bind. li tax nag ma wax ko mooy yàlla ba muy wax jaamu leen ma da ngeen a dégg fenn fu mu ne malaayka yi jaamu maa tax ma bind leen. kan moo ko mës a dégg? wa maa xalaqtul jinn wal ins illa li ya'budun. moo ne malaayka yi ñoo ñu ëpp kàttan ñoo ñu ëpp doole du ñu sonn duñ nelaw waaye yàlla waxu leen jaamu leen ma yéen. ñoom aadama la leen booleel dane usjudu li aadam. ki bañ a sujjóot sax li tax mu génne ko ci yërmandeem bañ lànk ne du ko sujjóotal moo tax mu génne ko ci yërmandeem. bañ gum bañ ne du ko sujjóotal rek moo tax mu génne ko ci yërmandeem. te foofu sax da nga fay jàngee ni yàlla ni mu respecté boroom xam-xam. Iblis yàlla waxtaan na ak moom ay kàddu yu bari di ko jokkalanteeg moom. li tax yàlla ak ni mu màggee di waxtaan ak Iblis di wax muy tontu mel ni kuy wax ak moroomam. loolu yàlla da ciy wone qualité xam-xam maanaam boroom xam-xam la yàlla respecté. moo tax Iblis li muy kàccoor yàlla daf koy déglu ndax boroom xam-xam la. Iblis ñàkk xam-xam terewu ko jiboog yàlla. rëy moo ko booleek yàlla rëy waaye du ñàkk xam-xam. Iblis ku bari xam-xam la kenn ëpp ko xam-xam. moo tax bala ñu laa jox xam-xam yow taalibe bi rëy yooyu dañ koy dindi ci yow dindi jikkoo yépp ci yow ba mu set ñu soog la jox xam-xam ndax xam-xam arme la boo xam ni boo ko joxee nit te yaroo ko mu tukkal àdduna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu sànn fekk sayyidatuna Fatima muy nelaw danaan yee leen ko mu jaamu yàlla. bu fekkaan Seydina Aïcha muy nelaw danaan bu leen ko yee bàyyi leen ko mu nelaw. ñu ne ko lu tax mu ne sayyidatuna Fatima ruuxam ci jaamu yàlla lay dunde te ku ruuxam di dunde ci jaamu yàlla ay nelaw waru di nelaw lu bari. mu ne sayyidatuna Aïcha mi ruuxam ci xam-xam lay dunde ku sa ruux di dunde ci xam-xam booy nelaw kenn warulaa yee dañ la war a bàyyi nga nelaw. moo tax Sëñ Tuubaa di wax ci alqalbu mooy mimiye di wax naw mi ibadatu rabbi la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. nee na samay nelaw mooy sama jaamu yàlla mi nga xam ni kenn du ko bokkaale. saa yu ngeen jàppee ne maa ngi nelaw sama xol ma ngay tudd yàlla di fàttaliku aaya yàlla yi ak xikam yi ci lay génn. kon kooku boroom xam-xam la. moo tax ñuy wax nelaw yi boroom xam-xam moo gën jaamu yàlla ko xamut. moo tax lépp looy jëf te auteur bi delloo woo ko ci yàlla jëf ji dafay xeebu. di nga gis ku sonn lool ci jaamu yàlla sonn ci njàng sonn ci lépp lu baax lu muy def te fekk auteur ba mu koy defee jegewul yàlla lu toll ni na mu waroon a jege yàlla dana ko soree noonu. ndax yàlla moo ne
kalla lamma yaqdi ma amra ne yàlla moo ne ci suratul abasa li ma leen sant taxawu leen ko ni ma leen ko waxee. kalla lamma yaqdi ma amara loolu défi bu mag la mooy ñun ni ñuy jaamoo yàlla yàlla gën na di yàlla noonu sunu borom gën na di yàlla ni ñu ko jàppe ñun fi ñu ko teg warlul ne dañ koy jaamu yàlla gën naa doon yàlla noonu. kon nag taxawaay ba ñu war ba ca war dëgg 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 boo amut xam-xam mënoo goo jaamu yàlla jaamu ba ca war. lu tax yàlla tegal la benn objet boo xam ne ci ngay dund mun ne fal yanzuril insaanu ila taamihi mu ne benn nit na xool ñam wi muy lekk rek yàlla joxoñ la ci pays ne la xoolal ñam wi ngay lekk demal nga def ci jàngat. doomu aadama dina teg léegi boolu ceebu jën waaye lim ciy xalaat mooy lekk ba suur tëdd sant yàlla yàlla nee na loolu du sant gi mooy nga xam ceeb bi fan la jóge ceeb bi léeg-léeg nga lekk ceeb boo xam ni fa mu nekk ci siin ba nga juddoo ba ngay faatu mënoo faa teg sa tànk fañ ko bàyyee yàlla di yabal ay nit ñu koy négocier di ko négocier ba ñu indil la ko ci daw ci ay kilomètres yu bari ci biir géej ñu indil la ko ba ci sa gox nga geestu gis jën wi ñu nappe ko foo xam ni ci géej bu la yàlla bàyyee woon ak sa sago ba àddunay tukki doo mës a gis jën woowu ndax fa mu nekk ci biir géej yàlla tàggat ndaw yabal ko géej tàggat gaal def ci xelum napp mu indil la ko mu teggi ni ñépp ñëw ba ci yow mu dugal ko ci sa ndab. carotte beeg ñambi jeeg nawe jeeg basante bi fa mu nekkoon ci tool ba yàlla wàcce ko ay nawet taw ci kawam ba mu taw mu sax nga boole ko ci sa ceeb. diwlin ji gerte gi mu jóge lépp ànd ci nga ciy xalaat di dellu ci yàlla ngay delloo yëpp ci yàlla bala nga koo lekk bala nga am sañ-sañu lekk ko delloo ko ci yàlla ba noppi. loolu yëpp jeexul safara si nga koy toggee bu dul woon safara si doo ci mën a jëfandikoo dara te yàlla moo ne maa leen bindal safara ngir ngeen ciy jaaru ngir ngeen ciy togg seeni ñam te safara si bu weesoo yàlla bindaat ngelaw liy upp safara si ba nga mën ko lekk bu dul woon ngelaw lii kenn ku togg ñam doo ko mën a jëfandikoo ndax ngelaw li moo koy upp ba mu tolloog degré bi nga soxla nga mën koo jëfandikoo. yàlla ne yéen ñi may weddi te joxu leen ma àq bi war sama diggante ki yéen law nashaa'u la tamassaxnaa ala makaanatihim fa mastataa'u mudiyan wala yarji'una su ma neexoon fa nga taxaw di ma weddi ñàkk maa sant foofu laa lay samp dootoo mën a dem ma wëlbati say bët marmaral ko boo amoon i bët nee na damay nëbb bët yi jaam yi kenn dootul gis say bët dootuñu gis say tànk ma samp la ci bërëb ba nga nekk dootoo mën a wëy dootoo mën a dellu ca kër ga nga jóge woon. walaw nashaa'u la tamasnaa ala ahyunihim fastabuqu siraata fa annaa yubsaruun su ma neexoon bët yi ngeen am dama koy marmaral ngeen sax ci benn bërëb mel ni montagne wala ngeen mel ni garab taxaw ne sëmm ñi di leen romb guddeeg bëccëg duñu xam ni yow la nee na su ma neexoon ma def ko. yàlla ne awalam yaraw annaa xalaqnaa mimmaa amilat aydinaa an'aaman fa hum lahaa malikuuna xanaa xamu leen ne jur gii ngeen jël xéewal ba di ci xéewloo di ko rendi gëléem yeeg xar yeeg bëy yi yàlla nee na maa leen ko def liggéeyal leen ko ci samay loxo def ko muy xéewal waaye fa hum lahaa malikuuna yàlla nee na li ñuy wax mala al malik ci la jóge ci baat bi la jóge malikuuna mooy lu ñu moom yàlla ne maa leen ko moomale maa leen ko moomale kon mala yooyu ñun ñoo leen moom ci moomeeluk yàlla gi fa hum lahaa malikuuna yàlla ne wa zallalnaaha lahum maa leen tàggat yéen tàggatoo la leen gëléem ni mu toll bu ko xale bu ndaw mu nee war yéeg ci kawam di ko jëmloo fu ne muy jëm yàlla nee na man la maa leen ko tàggatal
fa minha rakubuhum am na ci yoo xam ne maa leen ko tàggatal ba ngeen mën koo war wa minha yaakulun fa am na ci yoo xam ne da ngeen koy lekk wa lahum fiha manaafihu wa masharib am na ci yoo xam ne da ngeen koy jariñoo di ci tukki waaye am na ci loo xam ne ay naanuwaay yi laa leen ci defal ngeen di rat di naan daal ne afala tashkuruna xanaa du ngeen sant yàlla ci lii te sant gi wax naa ko léegi mooy xam ni yàlla def ba jagleel la loolu xam ni yàlla def ba jël loolu yépp def ko ci sa jëmm nga leen di jariñoo waaw afara ay tumun naaral lëti tuuruun yàlla nee na xanaa gisu leen safara bi nga xam ni moom ngeen di jëfandikoo a antum taxluquunahu am naxnul xaaliquun yéen a ko bind wala maa ko bind suñu borom ne afara ay tum maa tum nun a antum taxluquunahu am naxnul xaaliquun xanaa gisu leen maniyu bi nga xam ni ci laa leen bind maa ngi leen di laaj ndax yéen a ko defar wala man yàlla ñun yàlla sax la wax ñoo ko defar yàlla nee na maniyu ban xam-xam ngeen ci am ndax yéen a ko tëggal seen bopp wala man maa ko defar ndax ne nahnu qaddarna baynakumul mawt wa ma nahnu bi masbuqin yàlla nee na benn jàmm mënumaa raw ndax baaraas bi ma dox seen digganteeg yéen mooy faatu nee na faatu ci laa leen di jàpp ndekete li ñuy wax naan jàpp nañ diw arrêté nañ ko loolu zahir la waaye ku ñu arrêté dëgg mooy ku faatu dootu ku ñu arrêté doo julli doo def dara dootoo liggéey dootoo jëm fenn ndekete arrêté dëgg mooy faatu yàlla ne nahnu qaddarna baynakumul mawt maa jël dee doxale ko sama digganteeg yéen wama nahnu bi masbuqin mënu leen maa raw foofu nag dafa am njàngat bu rëy bu ci ne yàlla nee na gi nga dee ci laa leen di xaar pour wëlbati seen jëmm yi waaw nahnu qaddarna baynakumul mawt wama nahnu bi masbuqin nee na ala an nubaddila amsaalukum nee na ci laay wëlbatee seen misaal yi ngeen amoon ala an nubaddila amsaalukum wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun ma sosaat leen ci beneen jëmm joo xam ni xamu leen ko woon nit moomagul boppam nit bu faatoo yàlla ne sosu gi ma leen sosoon bi ngeen fi ñëwagul ndax xàmmee woon ngeen ko ndax amoon ngeen xam-xam ci yéene kan ci jamono yi ngeen fi ñëwagul wala qad alimtum nas'atal ula sosu gu njëkk ga da ngeen njëkk a sosu nee na ndax xàmmee ngeen ko ne fa law laa tazakkaruun xanaa du ngeen fàttaliku xanaa du ngeen dellu ci yàlla xanaa du ngeen waaru kon nit moomagul boppam yàlla nee na qul innal xaasirina allazina xasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyaama ala zalika huwa alxusraanul mubin nee na perte dëgg perte mooy ku ñàkk jëmmam ndeke jëmm nit da koy liggéey ba am ko nee na am na ñoo xam ni bu yawmal xiyaamee jëmm yama leen joxoon dañ koy ñàkkaat nee na duñ yem ci ñàkk seen jëmm de waaye seen njaboot yi sax dañ leen di ñàkk wa ahlihim waajur wa nga amoon dootul nekk sa waajur doom ya nga amoon dootul nekk say doom yàlla nee na damay dindi yépp ba ci sa jëmmi bopp sax dootul doon sa jëmm dama koy nangu nee na bu ngeen bëgg a gis ko perte dëgg nee na jàpp leen kooku nee na mooy perte gu leer nañ kooku la kooku moo perte bu leer nañ yéen ñi may waxal xam ngeen ne li yàlla di junj ci alxuraan yépp mooy xam-xamu xam li nekk ci moom ilmu la dunya lii may wax du lu ñuy bind ci kayit du lu ñuy wax ci rajo Sëriñ Tuubaa bi muy bind secret laa ilaaha illallah di bind di wax ngëneeli ba egg ci secret bi daf ne wa kashfuna al asraaru laysa yaliqu huna daal ne dëgg wuññeeku ak mbir ci mbóot yii may wax yellul fii yellul ci
wa kashfuna al asraaru laysa yaliq huna ñu ne ko lu tax mu ne li kaw ni sirrihi bahran hamid ndax dafa nekk géej goo xam ni dafa xóot lool géej gu xóot la daal di lim li ngay def ba am ko tunaalu bil muqaabala tunaalu bi taslimi wax li nit ki di def ba am ko mooy fexe ba jokkoog nitu yàlla boo xam ni yàlla def na ci moom secret nga jokkoog moom mu def ko ci yow ci téere boobu nga koy xamee loolu moo taxoon bi may ubbi sànq ma wax ne yonent yàlla Muusa li muy nekk yonenti lépp yàlla dani ko demal ci xadr bi mu ñëwee itam dani ko hal atabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rusda ne ko ndax duma la topp nga xamal ma xam-xam boo xam ne su ma ko xamee daf may jubloo kon ndekete xam-xam dafa am buy jubloo nit ak xam-xam boo xam ne mënta jubloo kenn Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax na bàyyi xaali ma jaxate kala ne ko ilmul xuruuf mënta jubloo kenn taxul nit jub ilmul xuruuf mooy xam-xam boo xam ne dañ la koy bindal ci ay araf gis ngeen ba tàyyi ku mokkal kaabil bi di jiite ci jàkka yi te njombe bu ngeen gën a rëy ci penc mi moo koy def kooku bu juboon bu ko loolu mënoon a jubal kon mooy gën a jub ci àdduna waaye dane ko loolu taxul nit jub mu ne ko luy tax nit jub mu ne ko xam yàlla nit bu xamul yàlla weesoogul ndëgg ci ndëngte lay ne moo tax Musaa ne xadar hal atabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rusda li ma bëgg nga xamal ma ko mooy li may tax a jub waaye sart yam ko ca tegal mooy fa inni tabaxtani fala tasalni an shay'in man kat sam mbir yombul ku ma topp doo ma laaj dara xataa uhdisa laka minhu zikra da ngay toog ba benn bis ma woo la ba nga ñëw ma xamal la gindi la waaye du yow yaa may imposé yow moo tax yow mi nekk ci tarbiya di sàkku yàlla amoo benn sañ-sañ imposé dara ci yoonu yàlla da ngay déglu sa kilifa mu di la digal di la tere nga topp ci ba keroog mu lay woo nag xataa uhdisa laka minhu zikra di la woo nag di la xamal lan mooy zikkar lan mooy nekk ci mbootum zikkar ubbi la ci am na feneen fu yàlla wax ni mën ngeen a laaj waaye bokkut ak xaqiiqa de foofu dane fasalu ahla zikr in kuntum laa ta'lamun laaj leen ñi ma jox alquran sariya bi ñi nga xam ne ñoo ci yor àtte sariya mën nga leen a laaj lan mooy ponki julli lan mooy àttee julli kaxkaame salaat wa tahrati wa siyaam booy woor nan ngay def yooyu mën nga koo laaj mën nga laaj booy aj màkka nooy def yooyu yëpp mën nga koo laaj waaye xaqiiqa fala tasalni an shay'in doo laaj loolu alquran la yàlla ne alquran bii minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitab am na ci loo xam ni ay aaya yoo xam ni dafa ñëw pour àtte pour wan leen naka ngeen di def ba seen dund ñoŋ daan ne loolu mooy ndeyu téere bi waaye wa uxaru mutasaabihaat am na ci leneen loo xam ni dafa lënt ci seen bët mun leen koo xam fa ama allazina fi qulubihim zayghun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtidaa ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wiluhu illa allah wa rasixuuna fil ilm diine jariñu toog fii di làkk arab rek diine mooy jikko ju rafet rek te man ñi ma gis ay nit lañ ñoo xam ne loo leen gën a bëgg ñu bàyyi kook yow mbubb mu rafet yitteelu leen dàll yu rafet yitteelu leen lekk gu neex yitteelu leen daraja yitteelu leen te saxaaba yi noonu lañ meloon wa yusiruna ala anfusihim walaw kaanu bihi xasaasa nee na lu ñëw dañ koy bëgg a jox seen morom donte sax soxla woon nañ ko saxaaba yi noonu lañ doon dundee xare danaan am ñu jam benn jullit mu faatu ñu yëkkati ndox di ko jox mu bëgg a naan gis beneen jullit buy yëkkat mu joxeñ ne nañ ko jox kële ma gën a sonn ñu yëkkati ndox mi bëgg ko yóbbul kooku gis beneen jullit bu faatu mu ne nañ ko jox ndox mi kële ma gën a sonn lu jiitu ñuy àgg ci ñetteel bi faatu ñu wëlbatiku ci ñii ñu jiitu woon ñoom ñëpp ñu àndandoo faatu kenn naanul ndox
ndax kenn ku ne ndox mi yaa ngi ko yéene woon sa morom ndax jàpp nga ne sa morom moo la gënoon sonn. alxuraan ne wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaanu bihi xasaasa, ñoom de lu baax dañ koy joxe donte sax soxla nañ ko. wa man yuqa suqa nafsihi fa ulaa'ika humul muflihun, ku fexe ba nay bi nekk ci bakkan yàlla fegal la ko, nee na sunu borom texeel la. kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.